ay ci jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel surtout notre plateforme ñu jàkkaarloo koo xam ne mën naa ne duñ ko présenté ci diwaanu réew mi muy maman Alima Dione taalibe Serigne Babacar Sy ñu dajeeg moom ci kër ki nga xam ne mën naa ne moo di Ablaye Ndiaye Galgo maman ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ñu bàyyi la nga nuyu mbokk yi ñu seetaan. waaw ni nga ko waxee ne maa ngi leen di ziar bu baax di nuyu waa Sénégal instant xibaar ak seet si ma ñu ngi leen di ziare bu baax di am mbégte di leen ndokkeel tam ci gàmmu gi te di leen masawu coono waaw gis nañ liggéey bi macha allah bu ñu nee gàmmu rek xel yi day njëkk a dem ci yow vraiment ni nga bëggee si ki nga xam ne mën naa ne moo di Serigne Babacar Sy mën nañ ne gàmmu gi noo koy dundee sax bi mbégte mi waaw mbégte rek kontaante gàmmu xam nga moom bés la boo xamante ne nii ñun ñëpp a koy célébré waaye Sénégal ak ni mu toll boo nee gàmm xel yëpp day dem kër Alaaji Malick te ñun foofu la ñuy jokk Serigne Babacar Sy suñu Serigne bu ñu ñëwee mbégte lañu bu ñuy ñëw bu ñu koy waaj mbégte la ñuy am bu ñu yegsee mbégte mi day yokk ba ñuy dem mbégte mi day yokk waaw noonu lañ koy dundee macha allah. ñu fekk la ci kër ki nga xam ne mën naa ne moo di Ablaye Ndiaye sa relation ak moom lan lay Ablaye de suñu frère di nit ku baax nekk koo xamante ni wax naa ni moom sag la kër Alaaji Malick ak ñi mel ni moom ci ëtt bi muy suñu frère di suñu xarit lu ñu nekk suba ba ngoon jot moom daf ci nekk donc ñu yàgg ñëw gàmmu ci waawan chaque jour ma ne ko dinaa fi jaar mais tey dama ne moom dëgg yàlla nu mu mën def ak lu mu xat-xat dinaa jaar ñëw ziar si ko et puis macha allah ñu koy ñaanal yàlla gën ko dëgëral yàlla gën ko yokk bu baax a baax ba mu yëg ko incha allah ci barke Serigne Abdou Aziz Alamine bi nga xamante ni mooy sëriñam ndax moom sak la kër Alaaji Malick waaw mu nekk lu rafet mais moom du ñàkk tamit dina laaj ci actualité bi nga xam ne mën naa ne déjà mi ngi xew ci diwaanu réew mi gis nañu dee yi nga xam ne am na ci diwaanu Mbour déjà ba nga yëgee ne ndaw ñi jël nañu gaal demati nañu loo sentir. waaw li may wax rek xam nga ñun du yomb pour nga juger jugement bi moom du nekk lu yomb mais li ñuy wax moom mooy ndaw yi bu ñu amoon li leen gënal fii Sénégal bu ñu fi jógee waaye tamit justifié wul lii nga xamante ni moom mooy am dañuy wax chaque jour c'est-à-dire ak ñaari yëf la am na ñoo xamante ni tukki kese la ñu bëgg ñoom même bu fekkente ni nii am nañu jàpp nañ ci dara fii Sénégal tukki moo leen gënal lu ñu am kooku mënoo ko féetee am na keneen koo xamante ni moom teraanga lay wuti ji parce que dafa dëgër fii ci moom mais li ñuy wax moom mooy juste que nañu bàyyi xel parce que teraanga neex na trop waaye yow nga toog di taaba dërëm ak ñaar dërëm di jox sa yaay baax na mais boo demee dafay gën a métti parce que dalay ñàkk dërëm ak ñaar dërëm boobu nga ko doon jox na métti na di wax état bi rek nañu gën a bàyyi xel ndaw ñi bu baax a baax c'est important nañu gën a bàyyi xel ndaw ñi mais lan nga jàppale mooy influencer ndaw ñi parce que gis nañu ñenn ñoo xam ne ba ñu jotee dem di photo wu par exemple États-Unis di leen woon affaire yi wala teel a jàpp ci affaire daal 5000 du 50 000 mooy li ma wax léegi ne am na ñoo xam ne ñoom tukki bi lañ bëgg c'est-à-dire même bu ñu amee fii liggéey Sénégal parce que dañ lay wax ne da ngay gis ku ne la man atelier tailleur laa yoroon yor naa ñaari atelier jaay naa samay machine jaay naa kooku amoon na ci lu mu jàpp mais tukki bi la bëgg am keneen koo xam ne bu amoon teraanga fii Sénégal du fi jóge donc ñaar yooyu moom mooy am xëy na peut-être influence moom mooy ñi nga xam ne ñoo leen jiitu suñu borom defal leen xéewal ak wërsëg affaire yooyu loolu mooy tax ñu bëgg a dem mais nit toog na fi tekki am ñaata nit ñoo fi toog di faj seen soxla te fii lañu koy ñàkkantee ci réew mi donc mais nag li ñuy wax chaque jour doo leen mën a juger mais lu metti la loo xamante ne nii dafay metti ci parents yi dafay metti ci Sénégalais yi c'est-à-dire Sénégal même boo xamul ñi nga xamante ni ñoom ñoo dem ci gaal gi ba dig mais da ngay xool koñ boobu nga xamante ni pratiquement ñëpp a dem loolu dafa metti loolu c'est-à-dire loolu mën na soppi dund ñi fi des à vie loolu mën na leen traumatiser à vie donc du coup nañu wax gouvernement bi nañu gën a jàppale ndaw yi aussi ñu conscient que ni vraiment am na ci yenn yoo xamante ni daal nañu daal te def ndànk. Diomaye lu mu génnee ku dem ñu boole la loolu slogan bi noo ko gisee rek. ku dem ñu boole la. waaw wala boo déggee ne gaal ñu ngi mbëkki rek nga yoole ko ñu fay la loolu noo gisee slogan boobu. mooy lanceur d'alerte yi la xaw ma. waaw. ku dem ñu boole la bon. xam naa ne mën na yomb comme mën na bañ a yomb. parce qu'en fait bu fekkee par exemple man damaa bëgg a dem xam nga dama boole kuy dem. du dëgg donc du coup gaal yi mën ngaa yëg ko mën ngaa bañ a yëg ñun du ñu yëg départ yi. bu amee njombe rek ngay yëg. ci su musiba amee rek ci la Sénégalais grand public bi ci la ñuy soog a yëg. mais daal xam naa ni li gën daal mooy ñu bàyyi leen xel te fexe wax dëgg yàlla créer ay yëf yoo xamante nii ndaw yi dinañ ci mën a jàpp mais tamit ñu waxtaan am na yoo xamante ne waxtaan la entre dëkk ak dëkk. ñun Sénégal dañuy wax parfois nga dégg naan la Sénégal comme di doom may ga ku ñëw du sax daf leen a yomb donc du coup ñoom war nañu mën a waxtaan ak yeneen réew yi comme suñuy doom ñoom seeni doom dañ fay jóge di ñëw fii ñun suñuy doom dañuy bëgg jóge fii di dem foofu nañu ko waxtaane entre dëkk ak dëkk bu ñu bëggee tukki
ni muy méttee ci Sénégal yi wala ni muy méttee ci africains yi dafa jéggi dayoo soo demee si ambassade yi da ngay yéemu li ñuy lekk ci xaalis fii ci Sénégal kenn xamul nu mu toll boo demee déposer France bu ñu la mayulee duñ la delloo xaalis ba nga joxe boo déposer États-Unis bu ñu la mayulee duñ la delloo xaalis bi nga joxe donc du coup war nañu mën a waxtaan de telle sorte que koo xamante ni matale na conditions yi pour tukki ñu may la visa nga dem moo xam ku bëgg a dem toog wala ku bëgg a dem liggéey wala ku bëgg a dem jëndi bagage ñëwaat. ba nga ñëw ànd nga garde corps parce que insécurité bi ne ci réew bi kenn xamul lu mu doon Aziz Dabala ak leneen cambriolage yi. waaw li may wax ne fi mu nekk nii moom ñëpp a tiit. ñëpp a tiit yàlla moo ñuy sàmm ndax ndegam ñi ci biir kër yi ñoo muccul. ñi ci mbedd yi du ñu mat a wax. insécurité bi tamit lu Sénégalais yëpp di jooy la. te jamono bii dafa mel ni dafa yokku. ndax chaque jour nga gis musiba naaru laay boo xamante ne am na kii ñu fekk ko ci këram kii ci otoom. kii ñu dogaale ko donc à la fin doo xam yow fan ngay nekk pour mucc. ki ci biir kër gi ndegam moom muccul ñi ci mbedd mi du mat a wax mais insécurité baaxul ci dëkk dafay wàccee koom ci dëkk parce que en fait ñi nekk ci biti pour ñëw investir fii dañuy ragal ñi fi nekk jàpp ci dara war a liggéey nga gis tey benn chef d'entreprise boo xamante ni moom entreprise am di liggéey war a wàcc 20 heures wala 21 heures kooku day obligé wàcc 18 heures wala 17 heures 3 heures de temps yi muy perte am na loo xamante ni daf koy wàññi donc ci koom-koom donc defe naa ni nañu gën a bàyyi xel ci insécurité bi fexe ba dëkk bi am kaaraange ku ne mën a dox sa soxla comme il faut li koy indi nag bokk na ci ñi nga xam ne ñooy def njombe yooyu bu ñu leen jàppee peine bi bañ a oyof parce que bu peine bi oyofee rek dañ koy defaat waaw ma for ci weewu béy maman Alima daa quitté Sen TV ndax xamul lu tax ngeen bëgg ma jóge Sen TV maman lu may wax ne man dama ko for ci weewu béy Sen TV laa jóge ñëw Tivaouane waaw fa laa jóge directement ñëw Tivaouane Sénégalais ni ñu bëggee nga jóge Sen TV moo ma jaaxal lu tax Sénégalais yi bëgg ma jóge Sen TV ah bu jotee rek yomb bu jotee yomb ñoom bëgg nañ ko waaye ñun ñoo leen ko gën a bëgg mais maman dama gis ne xale yëpp roy ci yow man déjà man dama la bardé yàlla xam na loolu man bu ma lay seetaan damay kontaan ca lan la lu xew waaw mais sant yàlla rek nga boo nekkee ci yëf moom ba sa ay rak ñëw di roy ci yow doy na sant yàlla doy na sant yàlla loolu buñ ko gisee ñun dañuy am mbégte am naa ci ay rak yu bëree bëri yoo xamante ne macha allah am naa ci ay doom dañuy sant rek waaw sant ndax nit def na ci métier 100 ans te kenn royu ko du dëgg donc ñun bu ñu ñëwee yàgg na yàggul xale yi di ku nekk bëgg a mel ni Alima wala bëgg a def comme lu Alima di def dañuy sant yàlla waaw ñu jaajëfal bu baax merci beaucoup am leen jàmm et puis marcé leen coono Busy.